أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وخديمه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي. bokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara nuyoo bi gën ci nuyoo yi muy nuyoo bu lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di ñaan nag suñu kàddu fekk leen ci jàmm. tey nag comme waxtaan yi ñu leen faral di def weekend bu nekk ngir partage ak yéen xam-xam, doonte liñ ci yor bari wutit waaye doonte benn baat la wala ñaari baat la yoo xam ne bokk yi ñuy topp ci chaîne bi wala ci TikTok bi danañ ci mën a jëriñ njariñ. wax nag dafa jafe ndax rawatina nag waxtaan ci xam-xam, waaye wax lu mu jafe-jafe dégg gën koo jafe. dégg nag déglu nay nopp koy def waaye dégg xel a koy def. tey nag dañ leen di indil tënk rek ci waxtaan woo xam ne moom it sujet la boo xam ne sujet la bu bokk ci di nit ñi yittewoo ak di ko dund ak di ko toppatoo ci jamono yu yàgg ba léegi. muy lan? muy gaaf. gaaf nag mën nañoo wax ne lu am la, mën nañoo wax ne amut ci ak wàll, waaye loolu lépp nag mi ngi aju ci jàngat ko. biñ koy jàngat nag bu fàtte na alxuraan tudd na ko ay yoon yu baree bari ci ta'ir wala inna tatayarna bikum, muy yonent yi nga xam ne ñoo jiiti woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim indee seenu nit leer goo xam ne xañ na xamuñu ko woon. tuumaa nañ leen lu nekk, tuumaa nañ leen jabarkat ba ci yàgg ñu tuumaa leen gaaf. ndax bul fàtte ne yonent Yàlla Musa alayhi salaam tuumaa nañ ko ak gaaf ci bugal yooyu suñ boroom wàcce woon ci waa bani Israil, muy mbugal yu mu'jizaat ñu xam ne lii Musa indi ci borom bi subhanahu wa taala la ko jële, waaye ñoom ñu baree bari daa ko gaafal ca loola. ca Nuux moom it kazalika ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj nañ daan ko gaafal. kon gaaf lu yàgg la ci ay jamono, ci jamonoy jaahiliya ba léegi nit ñaa ngi koy dunde, nit ñaa ngi koy dund, ak ci génération bu nekk ak ci xeet bu nekk nañu ko jàppe ak nañu koy dunde lu am la, ak nañu koy bàyyee xel ba nëg ni si suñu jamono ji rawatina fii ci Sénégal niñ ko jàppe ak niñ koy dunde ak nag la ca am dëgg-dëgg. bul fàtte na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it wax na ci ay xadis yu bare bari ne afatul ayni xaqun afatul lisaani xaqun. gaafug bët am na, gaafug làmmiñ am na,
gaafug bët mooy bët am na bët yooyu mën naa xool dara mu yàqu, am na làmmiñ yooyu mën naa tudd dara loola yàqu. kon loolu lu am la, yonent bi saxal ko ci ay hadis yu bari. mu wax ne la adwa wala tira wala hama wala safar wala nu'a wala ghula wa yu'jibuni al-fa'lul hasan. deetug wàlle, deetug gaafal, deetug tooke buy jot, wala deetug feebar, yooyu yëpp yonent bi lim ci doon jàngal ci ayaamu jahili rek mooy am imaan. wàlle mooy xam nga ni mu ne feebar du wàlle, gaaf du def gaaf, hamma kazalika, feebar safar kazalika, tooke kazalika. waaye boo koy xool ni ci kaw rek te déggoo wax ji, da ngay daal di dàq wàlle, ndax xam nga ni feebar boo dendee ku feebar am na yenn feebar yoo xam ne day wàlle, am na yenn gaaf yoo xam ne ci nit wala ci barab dafa am na xeeti tooke yoo xam ne dafa am. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen doon jàngal, doon na xamal ne dëgg-dëggi dogal yi ci borom bi subhanahu wa taala lay bàyyi ko. xañ na yi ay sabab la rek. loolu lañ mën a dégg ci hadis bi, ndax day am feneen nag fu muy waxe ne gaaf ci yett lañ koy xoole, muy ci soxna, muy ci palaas, muy ci daaba. loolu ay hadis la yoo xam ne sax na ci waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ash-shu'mu fi salaasa, fi l-bayti wal mar'ati wad dabbati. loolu nag laaj na bu baax faram fàcce. mu ne gaaf day ci yett la nekk: ci kër gooy dëkk, wala ci jigéen jooy xàndal, wala ci fas, wala ci warwaay wooy war. am na nag xadis yu bari yoo xam ne ñëw na ci ginnaawam ne bayt bu dee kër liñ ci jublu nangam ak nangam, bu dee soxna liñ ci jublu mooy nangam ak nangam, bu dee warwaay liñ ci jublu mooy nangam ak nangam. waaye gaaf ci kër mooy kër goo xam ne ba nga ca dëkkee mooy kër goo xam ne ba nga ca dëkkee léegi benn da nga nemm ko ne ak dellu ginnaawam ca di say mbir, wala nga nemm ko ne ñay faatu ci kër ga dafa faatu gu jéggi dayo, wala nga nemm ko ca xew-xew ya fay am, kër guy lakk ak xëy di dema noonu bari na fa. loolu taxoon mag ñi ñaare muñ daa ut barab dañ koy saytu bu baax a baax ci baatin, ndax am na àndandoo yu fa nekk, ndax am na jinne yu fa dëkk, ndax am na rab yu fa dëkk, ndax mas naa am xëccoo, ndax mas naa am liggéey yuñ fa suul. yooyu yëpp booy xool day dugg ci gaaf. gaaf du dara mooy lépp loo xam ne dalay gàllankoor. kon
lépp loo xam ne day lay gàllankoor ak nu mu la mën a gàllankoor rek loola ayib la, loola gaaf la. sikkuwut ne am na ñooñ bañ dëkkee seen kër fa ñeen tàmbalee dellu ginnaaw, am na ñooñ kër gañ dëkk jig na leen fa lañ jaare yëkkati ko am yeneeni kër. sikkuwut ne am na ci ñooñ seen kër bañ ko dëkkeek léegi yi saa day tàkk, yi saa ñu am ñuñ fa nemmiku ne am na lu dëkk ak ñoom lu leen di lor, moo xam jinne la waaye mel noonu, loolu gaaf la. moo tax wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax loola lu mat a càmbar la. am na as ndaw su ma sa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko wax ko na ko man day sama kër ba ma ca dëkkeek léegi nangam ak nangam dafay xew, nangam ak nangam dafay xew. yonent bi ne ko kon jóge fa te bàyyi kër ga dem feneen. kon loola lu am la. bu dee ci wàllu soxna ba tey boo koy wut danga ko war a càmbar gi ci saaxir mooy ndax am na diine, ndax yaru na. càmbar gi ci baatin mooy ndax seeni mbir am nag dëppoo. nit du ñàkk wërsëg waaye ak dëppoo day am ci ay mbir, ñuy tuddee ak tawaafuq. moo waral booy takk soxna nga xool ko bu baax, ndax ñàkk dëppoo day indi yat, day indi gaaw a faatu. donte dogal buy bàyyi ko ci suñ borom la, ndax lépp suñ borom la bàyyi ko, waaye lii leneen la loo xam ne lu am la. am na ci yenn soxna yoo xam ne ñu am àndoo yu soxla yoo xam ne boo ca duggee ñu fàdd la. loolu ma na sa ci lay xese yu bare bari. am na ci soxna yooyu yoo xam ne dañu am àndandoo yoo xam ne soo ca duggee ñu tëral la dootoo wér. am na ci soxna yooyu yoo xam ne dañu am ay àndandoo yoo xam ne soo ca duggee ñu tasaare sa alal. am na ci soxna yooyu yoo xam ne boo ca duggee amuñu gàllankoor, benn gàllankoor, te am nañ ak dëppoo, boo ca duggee ñu yëkkati la. loola ku nekk ci ñun gis na ko. gis nañ nit mu takk soxna yàlla dafa leen ak dëppoo, kooka du mat ñetti weer bu daal di yëkkati ko ba ñëpp xam ne xaj na li ya tax dëppoo gim dëppoo ki ya tax. gis nañ ci koo xam ne ba mu duggee ca soxna bari woon alal lool wala amoon poste bu am solo lool, ba mu ci duggee ñu daal di koy dàq fi saase, alalam tasaaroo. gis nañ yu baree bari yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun bu amee ak seetlu danga ko seetlu ci sa bopp. loolu nag ci soxna yi xañ na la gën a siiwee, waaye loolu it day am ci góor ñi. am na góor yooyu dañuy am àndandoo yoo xam ne duñ mën a yor kenn. loolu it gaaf la ci góor ñu nekk gaaf ci jigéen. am na ci góor yooyu kun yor wàcc la, ndax seenu rab mooy fiir, mooy soxor. am na ci góor yooyu jigéen juñ yor suul la, maanaam jigéen juñ yor nga faatu. loolu it lu am la te gaaf la. moo tax yu mel noonu mag ñi daa ko nemmiku, daan ko càmbar, daa ci def ay ñaan ak ay tegtal yoo xam ne donte dafa am lum àndal yow loola
du la mën a yàqal du mën a yàq sa wërsëg. lu mel noonu nag ñu baree bari duñ ko gëm. li may wax ni jotuwul dara nag ak gëm yàlla, ndax gëm yàlla moom jullit bu ne def na ko, waaye nag dañuy sabablu, ndax ginnaaw yow soo bëggee wërsëg da ngay jug dem wuti ko, doo toog rek ne wërsëg yàlla koy joxe. ginnaaw yow boo xiifee da ngay wuti loo lekk, doo toog rek ne lekk yàlla koy joxe. ginnaaw yow soo maree da ngay dem wuti loo naan, doo toog rek ne yàlla koy joxe. ginnaaw yow boo wéridee da ngay wuti lu la faj, da ngay dem ca docteur yi, da ngay dem ca sëriñ sa. xam naa daal da nga wuti daal loo xam ne jàpp nga ne lii dana la mën a indiwaatal sëg wér-gu-yaram, ba sax danga naan docteur sàngam moo ma faj, wala ci hôpital sàngam moo ma faj, wala sëriñ nangam moo ma faj, te boo doo tudd yàlla. waaye loolu tekkiwut ne da nga weddi yàlla, waaye ay sabab la yoo xam ne danga caa jaare ba loola am. ndax yàlla noonu la bind àdduna bi, lépp loo gis rek am na sabab. am na yenn ñàkk yoo xam ne sabab a koy def, am na yenn wéridi yoo xam ne sabab a koy def, ba ca sax am na yenn faatu yoo xam ne sabab a koy def. waxtu woo muccee ca gaaf yooyu rek saw fan mën naa gudd lool, sa yëkkati ko mën naa gudd lool. ni ko ab liggéey nim lay gàllankoore, gaafit xamal ne noonu la lay gàllankoore. kon noonu moo amee ci jigéen ñi, noonu la amee ci góor ñi. buñ ko dee tënk rek am na jigéen yooyu boo leen yoree dañ lay fàkk, maanaam dañ fa fekk lépp dañ koy tasaare ba mu jeex tàkk, leneen soog a ñëw. am na ñooñ doo xam dara, maanaam jamono bi nga leen takkee wala jamono bi nga ngorawanteeg ñoom ci ngay tàmbalee dellu ginnaaw ba sa lépp tasaaroo. am na ci ñoon dañ lay tëral, dootoo mën a jóg bay wuti dara. loolu nag bi ci gën a bari lañ xàndal la, muy jinne ju dëgër bopp wala rab bu dëgër bopp. waaye wërsëg kenn ñàkk ko, waaye nag li wolof di wax ak dëppoo day am, ak dëppoo day am. kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. ba ci ki nga àndal di liggéey sax ak dëppoo la ci am. ba ci dëkk bi nga nekk sax di ca wut ak dëppoo da cay am. ndax Amérique li muy neex am na ci ñooñ mënuñ fa am dara. nekkoon Sénégal gi moo gënoon ci ñoom. kon loola ak dëppoo la. Sénégal gi ñu bari liñ ciy jàmbat am na ci ñooñ bëgguñoo dem fenn, liñ fiy am ñu ne feneen amuñu ko. kon loolu ak dëppoo la. moo tax ak dëppoo dafa am solo lool. ak it mbir mooy dugg nga càmbar ko xam ba xam ndax yow sa biran ca am déet. leneen li ñuy wax addaaba mooy warwaay. jamono yooyu day lu mel ni gëléem, lu mel ni fas, lu mel ni mbaam lañ daa war. moo tax suñ jamono ji la koy wecci xañ na yaa ngi am léegi sax, waaye am na la ca dolliku muy lu mel ni warwaay. li ci ëpp doole di oto. ba ca oto kon ca la bokk. boo koy jënd war nga ko càmbar ba xam si am ngeen ak dëppoo, ba xam war nga caa def dara. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ash-shu'mu fi salaasa fi bayti wal mar'ati wa dabba.
am na ci kook ba mu jëndee oto ba léegi oto bi day paan mënu ca am dara. am na ci kook oto bi fu mu toll day accidenté. loola ak ñàkk dëppoo la. ak i tamit jënd loo xam ne li ma jotoon a wax ci njëlbeen gi mooy afatul ayn xaqun wal lisaanu xaqun, loo xam ne nit ñi dañ lay catu mu am ayib mu am gaaf ca oto ba, wala nit ñi la xool coxarte muy gaafu bët. am na ci ñun ñu xool mu yàqu oto ba di am gàllankoor kay am gàllankoor. kon doomu aadama bi li koy gàllankoor dafa bari lool, moo tax moo war a càmbar ay mbiram fu mu toll. kon mbokk yi lii ab tënk la woon rek ci waxtaan wuñ leen indiloon ci lu jëm ci wàllu gaaf. xañ na beneen yoon bu ñu ko waxtu wi gënee may ñu yaatal ko ci xar ndax am na ci xar, wala ñu yaatal ko ci ginaar ndax am na ci ginaar ak leneen ak leneen. am na ci ñoo xam ne yàlla may na leen sax ba sabi picc yi wala mbaam muy ngaax danañ xam gaafam. am na ci ñooñ yàlla may na leen nit ki bu waxee rek danañ xam gaafam. mag ñi am na ci ñooñ ñoo xam ne soo doxee rek dem ñëw ñu xam say mbir, te loolu lépp may suñu borom la. ndax kawnu bi loo fa bëgg a xam rek yàlla ubbi na bunt bi, amul dara loo xam ne nëbb na ko lu dul koo xam ne soxlawu ko. kon yooyu xam-xam la yoo xam ne nit ñaa ngi koy weddi, waaye nag lu am la, ndax lépp loo gis rek ay taktal la, te ci ay taktal lañuy sukkandiku ba mën a ballalul xam-xam. kon ñu ngi leenu jégluwaat bu baax ci kàddu yi. lépp lu ci ñagas wala loo xam ne amul yoon du suñu jublu. lépp loo xam ne nag aw na ci yoon wala nit ki jariñoo ñu ko, ñu sant ko borom bi subhanahu wa taala. di leen wax in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu aleykum.